Tey on va parler de stablecoin et précisément sur Usually plus Binance Coin. Salut les amis, j'espère que yéen ngi ci jàmm. Man maa ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi au maximum. Tey nag bu ngeen xoolee dama am envie téye micro bi parce que yaakaar naa ni son bi day gën a dynamique alors ba pare day gën a leer nañ. Même bu fekkee dama ko takk comme nii ci t-shirt c'est pas assez pratique en plus ça me dérange moo tax ma téye ko nii mais c'est pas le but de cette vidéo. Bu ko defee tey dañuy ñëw wax ci stablecoin. Déjà stablecoin lan moo tax ngeen war a comprendre stablecoin parce que c'est très essentiel ndax ci wàllum crypto-monnaie mënoo ci dugg sans pour autant nga utiliser stablecoin. Am na nag ñoo xam ne xamuñu sax lan mooy stablecoin waaye tey ci vidéo bii nii war ngeen ko xam lan mooy stablecoin ak crypto-monnaie il faut nga xam stablecoin sinon rek du baax parce que bu fekkee da nga yor ay crypto yoo xam ne dafa volatile stablecoin nag volatilul moom presque moom ak prix moom ak euro dollar ñooy tolloo donc stablecoin nag ñu ngi koy déggee boo déggee sax ci luñ koy waxee stablecoin mooy coin boo xam ne dafa stable maanaam bu leen di xalaat ni coin rek ruxu laa wax mais coin ça veut dire pièce coin bu stable donc coin boo xam ne dafa du bouger daal prix bi du volatile comme ay par exemple nga jég saa jënd sa Shiba Inu mu jég $100,000 wala mu jég saay wàcc 0,00 non c'est pas stablecoin du demee noonu stablecoin day maintenir ci benn prix boo xam ne day stable donc voilà stablecoin noonu lay demee day stable ba pare prix yi daal du volatile léegi nag comme ni ñu xam ci stablecoin USDT moo xam ne stablecoin bu gën a siiw presque moom la ñëpp di utiliser donc c'est hyper fluide et en plus frais yi c'est pas cher ça dépend du réseau si vous choisissez frais TRC20 moom mooy frais boo xam ne crypto bi Tron lañ koy jaarale donc c'est pas du tout très cher par rapport ak frais normal yi am ci yeneen crypto comme Bitcoin donc bu fekkee ay frais BEP20 mooy Binance Smart Chain donc frais yooyu ñooy gën a yomb léegi nag ñun précisément tey dañuy ñëw wax usual plus Binance Coin loolu nag bu ngeen ko déggee souvent du ngeen comprendre parce que da ngeen naan kii ban moo lay wax nii mais du dara lu dul benn stable coin boo xam ne usual la tudd te boobu noonu xaw ma nag noo koy prononcer noonu la te boobu dañuy permettre lu ci gën a graaw moom mooy dalay permettre ngay def ay profit yu énorme par rapport ak ay USDT ak USDC yi donc voilà loolu noonu nag moo tax ci gën a wax parce que stable coin souvent da ngay def ay profit mais du nekk ak profit yu énorme par exemple bu doon yor nga $1 milliard wala $1 milliard boobu noonu di nga mën a def ay profit yu énorme ci long terme bi parce que boo yoree yenn somme de xaalis yi boo ko bàyyee ci plateforme yi ñoom dañ ci utiliser di ci def seeni transaction moo tax nag ñu lay fay ay pourcentage yooyu noonu nag ça dépend am na yoo xam ne day nekk ay 2% am yoo xam ne ay 1% am ba dem ba 10% te boo xoolee ci call usual stablecoin bi mën nga am profit ba 10% donc ça dépend ci actif bi nga yor donc bu fekkee da nga ko convertir en usual stablecoin di nga gis ni pourcentage yi day yéeg donc voilà mais bu fekkee comprendre leen dinaa leen bàyyil benn lien ci description parce que yenn affaires yi su ma ko liiree du ma ko mën a expliquer normal comme il se doit donc mën nga ko lire nag nga gën a comprendre donc voilà je vais laisser la lien sous la description pour ñi nga xam ne bëgg nañ gën a comprendre wàllum usual stablecoin mais en général nag stablecoin lan la lay permettre loolu ngeen doon xaar stablecoin da lay permettre par exemple bu doon da nga jënd bitcoin ci Binance léegi nag mu yéeg nga jëndee ko par exemple $20,000 mu yéeg ba $60,000 da nga koy bëgg convertir pour jaay ko mais au lieu que ngay jël bitcoin directement jaay ko par peer to peer dama lay conseiller nga jël crypto yi jaay ko directement convertir ko en stablecoin boo ko convertir en stablecoin de ce fait après nga jël ko jaay stablecoin yi léegi stablecoin nag boo ko convertir day nekk en sécurité dootul nekk ci volatilité comme bitcoin bi muy nekk instant bi bu ñu xoolee bitcoin mu ngi à peu près $91,000 te yaakaar naa ni ça va monter encore et encore juste que nag samay propre wax laa wax donc c'est pas parce que li may wax moo am juste que dama def samay propre recherche comme vous devez le faire aussi pour ku nekk dafa war a def ay recherche parce que wàllum crypto-monnaie dafa volatile man mi 6 mois bi ñu génn j'ai perdu moins de 160 et quelques dollars te loolu moo ci gën a tuuti ci li ma perdre pour ci li ma gagné j'ai gagné beaucoup d'argent grâce aux crypto-monnaies bu leen dégg aussi gagné rek ngeen yaakaar ni damay ne di jouer ay jeux ay paris foot wala yooyu non gagner de l'argent ça signifie pas ça du donc voilà di leen wax ni damay créer beneen chaîne boo xam ne ça sera 100% français ci wàllum crypto ak business en ligne yoo xam ne du bokk sax ak chaîne bi nu ñuy wax donc dina am nag tuuti yoo xam ne day bokk mais du doon lépp donc voilà merci les amis on se retrouve à la prochaine ciao